tey nag wërsëg wu ànd ak bayra lay maye wallahi wa rabbil kaaba lii ku ko def am xaalis billahi te bayra bi foo ko takk weesu na ko saw tur ñëpp dinañ ko dégg rawatina yéen ñi nga xamante ne da ngeen di yëngu ci wàllu mbooloo bu dee xaalis kese moo la ñor ak bayra nga siiw nit ñëpp di la tudd nit ñëpp di la dégg billahi wallahi wa taala lii ku ko def di nga am bayra di nga am xaalis secret bi nii leen koy liggéeyee da ngay bind sóoratu sarxi yaa ngi koy bind nag diggante bu ñuy nodd boo déggee nodd gi rek bala mu daanu ci nga yàkkamti gaaw bind ci diggante bi sóoratu sarxi su ne allahu akbar bu njëkk gi ci nodd gi bala ñoo àgg ci laa ilaha illallah ca ngay gaawantu bind sóoratu sarxi alam na sarxi ba mu jeex balaa nodd gee daanu maa ngi joxe secret bi daaneela guma sax ñuy nodd wallahi secret bi képp ku ko def ni ak nodd yëkkati ko saw tur dina yëkkati ko noonu di nga am xaalis noonu boo koy def di am xaalis foo nekk sa wërsëg fekk la fa ne la maa ngi nii ak nodd moom foo mën a nekk da nga dégg nodd gi sa wërsëg noonu lay mel foo mën a nekk sa wërsëg dana la fekk na la maa ngi nii moo xam ngay nelaw moo xam génnoo sa kër moo foo mën a nekk ne la nodd gi di fekk ci sa biir kër sa wërsëg noonu la fay fekk boo noppee da ngay wut 3 kilos dugub nga dem ci këru xorondom nga sotti ko fa wërsëg nag day teel da ngay jël dugub ji nga ñaan sa soxla yépp dem ci këru xorondom sotti ko fa suba teel nag lay doon nga sotti ko fa ba pare nga bind ci këru xorondom gi baytu Serigne Touba wi nekk ci Taysirul Xasir wansur alayya barakaati namli bi xayri aafatin wala wansur alayya barakaati namli bi xayri aafati waliñ maasamni demee da ngay fekk xorondom yi jël dugub ji nga tibb ci suuf si ñëw boole ko suurtu sarxe googu boo ko soxlaa te mënoo ko defal sa bopp dugal ci compte bi di nga fi gis numéro bi nga woote ñu defal la ko